seen li nga xam ne mooy Ndiéné Média TV. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci télévision bii di Ndiéné Média TV ñoo ngi fii ci Touba Pencim Ndiéné kër Serigne Cheikh Abdou Alim Ndiéné mi nga xam ni moo toogee jataayu Maam Cheikh Issa Diène tey di dimanche yemook le 24 mai 2026 bu ngeen gisee nag jataay bu am solo bi wala image yu am solo yi seen xel dana dem ci xarit Tabaski yi nga xam ni njabootuk Maam Cheikh Issa Diène baaxoo nañ koo jébbal ki fi nekkal Serigne Touba Khadim Rasoul Cheikh Mouhamadoul Mountakha tey nag Serigne bi woo ñu fi Serigne Cheikh Abdou Alim Diène ci taxawaayu doomam ju baax ji di Serigne Sidi Diène ibnu Serigne Cheikh Abdou Alim Diène waaye ànd ak Serigne Souhaïbou Diène Serigne Souhaïbou Diarra Diène mi nga xam ni defe naa miin ngeen ko lool ci kër gi nga xam ne mooy këru Maam Cheikh Issa Diène mu yor kàddu njabootuk Maam Cheikh Issa Diène gépp ñëw nag amee taxawaay bu am solo comme ni mu ko baaxoo defee ànd ak njabootuk Serigne Cheikh Abdou Alim Diène gépp ak njabootuk Maam Cheikh Issa Diène gépp ngir fas yéene yóbbu ay xar yoo xam ni baaxoo nañ ko jébbal ki fi nekkal Serigne Touba Khadim Rasoul xar yi nag gis ngeen ko niñ koy aje noonu ci oto bi nga xam ni moo taxaw nii ci buntu kër gi ñu koy aj xar yi toll ci téeméeri xar ak ñaar fukk ak ñaar muy 122 moutons yoo xam ne danañ ko jébbal ki fi nekkal Serigne Touba Khadim Rasoul Cheikh Mouhamadoul Mountakha njaboot gi yëpp àndandoo ngir dem gis ngeen xar yaa ngi noonu ñu koy aj dem ngir jébbal ko Serigne bi bu ñu àggee ci Serigne bi itam kàddu gi koy yëkkati mooy kii amee kàddu njabootu Cheikh Issa Diène gépp muy Serigne Souhaïbou Diène ibnu Serigne Mbacké Mariama ñu gën koo xam ci Serigne Souhaïbou Diarra ci taxawaayam bu mat sëkk incha allahu rabbi kon ci kanam tuuti rek incha allahu rabbi di ngeen jot image yi nga xam ne moo tukkee ci Serigne bi Serigne Souhaïbou dina jébbale addiya ji muy xar yi waaye bu noppee itam dana ci toftal ay kaddu bu noppee itam kaddu yi Serigne bi itam danañ leen ko dégtal incha allahu rabbi ci kanam tuuti incha allah. ñoo ngi fii ci kër Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalifa général des Mourides waaye ñu bàyyi ko ci kër Serigne Cheikh Alim Diène moom Maam Cheikh Issa Diène borom Ndiéné ak Lëgën na mu daan def rek noonu la def ànd ak donga yi ànd ak taalibe yi ànd ak ñëpp jóge ca kër ga jëm si fii ci kër Cheikh Mouhamadoul Mountakha indi li nga xam ne mooy xarit Tabaski yi. ñaan nga yàgg fa loolu te wér bàgg la liggéey Sëñ Tuubaa bi ni nga ko bëggee nee na mi ngi xamal ne xarit Tabaski yi li ñu doon andi teg nañ ko ci loxob sëñ Cheikh bi yóbbu na ko fi ci Hizbut Tarqiyyah mi ngi lay xamal ne liggéey ba nga ko sanoon ci bàqeet ña nga ca dañoo taxaw rek ngir liggéeyu julli gi waaye bu jàllee ñu wéyal ko ba di nga ko am ni nga ko bëggee danañ indi caabi yi andil la ko incha allah di sant di ñaan rek nga yàgg fi te wér. jërëjëf jërëjëf sëñ Mbacké Mariama waaw sëñ bi nee na mi ngi sant bu baax ci taxawaay bi dégg na kàddu yu baax a baax am na mbégte lool xam na ne ndigal ba mu ko joxee ma nga ca kon da koy ñaanal suñu borom gën a dolli kattan gi may ko ak wér ba yéene ji nga xam ne am na ko liggéeyal sëñ Issa Diène ànd ko sëriñ bi lépp jàppandi incha allah rabbi téeméer ak ñaar fukk ak ñaar waaw incha allah amiin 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 waa kër sëñ Cheikh Alima Diène na ñëpp taal seen loxo amiin amiin Hello